الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki julli ji ñuy sétane ci sen télé Dakar Vision dikkan nañu fi ci sen émission Al Islah tabarakallah ki len koy defal mu sen mbokk Ibrahima Djegel tabarakallah yalla dogal nak tay ki mako don fegol yalla dogal mu tawat muy oustad Aïssa Gueye diko ñaanal yalla nako yalla wéral ndax yont yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mo waxon ni إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل مقيما صحيحا يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم نانا بو نيت كي فيباري بو جامبي فيباري ولا مو توكي توكي بو خامتيني توكي جامو يالا لا موني داني كو بيندال داغا خامتيني موم لا كوم بو نيكي وير نيك سي بلاص وير لنج كو دون ديفال تبارك الله سي اييو موني بو توكي نون لنج كو كاي ديفالي kon yalla nako yalla wéral bu baax ba mu delisu wat ak ñun fi ci plateau bi di nuyu tabarakallah ki nga xamanteni mo nek ci xarale gi ak wa Dakar Vision yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yalla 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 yok seen sutura yalla yalla deugar seen taxway bi jaay sayyidna Muhammad di nuyu bu baax tabarakallah sama jigen bu ñu wax Fatou Bar ma sha Allah ma ngi nuyu diko ziyara bu baax di nuyu wa parcel asenigi yépp li commencé 1 ba 26 ñu ngi leen nuyu di nuyu wa tabarakallah mboro ndax amna fa ben xarit bu ñu wax Malik Fay wonama dina mu ngi refetlu émission bi bu baax di ñaan ci yalla lepp luñ ci am ci yiw rek yalla nañ ko bokk bi jaay sayyidna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu ko defé xamna ni émission bi tabarakallah du guddu comme nam daan nekké mën na am ñu yamalé ko inshallah ci 10 minutes rek bu neexé yalla waye ñu ngi tollon mak Aïssa oustad Aïssa ci aya bi yalla wax ni kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun kon waxon nañu imanu billah muy gem yalla gi duggu tabarakallah ci li nga xamanteni moy koor wax ci ngeneeli ñu warono duggu mak mom ci li nga xamanteni moy ragal yalla xamna lolu dañ koy tegandi fofu suñu loxo ci ragal yalla bi ba inshallah bu ñewé rek ñu dal ci dugg kon tay ñu bëgg dik ak jaami yalla yi ci wax jo xamanteni Ibrahim bin Adham radiyallahu ta'ala anhu waxon nako ak wa Basra ndax dafa tok bis ñew ci marché bi wa Basra yi wax ko nako ya Abul Ishaq qala Allah ta'ala fi kitabihi al-mubin ad'uuni astajib lakum muni Ibrahim bin Adham dafa ñew ci marché bi wa Basra yi da dajalo ci mom ne ko yow Ibrahim bin Adham ñun kat yalla subhanahu wa ta'ala mo wax ci alquran ñaan leen ma may leen taw nahnu munzu dar nad'u Allah ta'ala falam yustajab lana ya ahli al-Basra mat al-qulubukum fi 'ashrati ashya fa kayfa yustajab du'aukum muni leen wa Basra yi wax ko ne ko ñun kat dirub jamono ngi ni ñu ngi ñaan yalla te yalla nanguluñu waaw mu ni leen nak yeen wa Basra dafa am fukki mbir yo xamanteni dafa de ci seen xol ñu ni ko mu ni leen fukki mbir yoyu motax bo leen ñaané yalla yalla du leen ko defal ndax yalla mo wax ne ad'uuni astajib lakum waaw moko wax lolu wax ju deggu la ndax yalla lu mu wax def ko waye dafa am lu dée ci seen xol muy fukki mbir yo xamanteni feek mu ngi seen xol rek bo len ñaané yalla yalla duko def motax yonte yalla muhammad dara wax nan inna fil jasadi mudghatun iza saluhat saluhal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalb yonte yalla muhammad dana wax nan nek na ci yaram ben lumbu bo xamanteni bu baxé rek yaram bi yépp baxna waye bu yaqo yaram bi yep yakuna ñu laj ko yonte yalla muhammad moy lan muni ala wahiya al qalb yonte bi sallallahu alayhi wasallam
mo wax lolou motax ñom ñu ni ñun kat tok nañu diiru jamono di ñaan yalla wa yalla defaluñu ko kon yow ya ibrahim bin adham lolou lañ lay laaj lan moko waral mul len matar qulubukum fi ashati ashiya sen xol yi fukki mbir daf ci de te fukki mbir yoy fek mu ci de fa kayfa yustajabu du'aakum nakala sen ñaan di nango mune len bu ñeek bi araftumullaha ta'ala wa lam tu'tu haqqahu mune len da ngeena xamne yalla mo len bind yalla mo len di jox ngeen di lek yalla mo len di jox ngeen di nan yalla mo len di sutural yalla mo len di wëral yalla mo len di ray haqq yoyep xam ngeen ko ci yalla waye joxo len yalla akam wa motax nit ki lele mu nek ak yalla subhanahu wa ta'ala bu ko bu joxul yalla akam rek pour mu ñaan yalla yalla defal ko ñaan gogou lu jafé lay doon ndax nit ki nga xamanteni mom rek ngay nekkal tabarakallahu di jëflanté ak mom bu fekkenteni da nga soxla dara ci mom boko neexalu doko am rawati na bour bu tonne yalla mi nga xamanteni magasin teranga ci loxom la nek magasin wër ci loxom la nek magasin sutura ci loxom la nek magasin xéewal yépp mu ngi ci loxe yalla subhanahu wa ta'ala muni nak da ngeena xam yalla bu baax waye nak joxolen yalla akam motax yalla waxna ni magi len di laaj yeen jami juro magi ni yo xamanteni man yalla subhanahu wa ta'ala defal na len ko ndax am ngeen kenen kule meuna defal jurom yoy muni bu ñeek bi moy bind gi mala bind bo demé sourate baqara non la ko waxe ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum walazina min qablikum la'allakum tattaqun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا من نكتبوا لهم كو ديفي وانتم تعلمون يالا نينا يين نيت ني موي واني ني كين генو سي بوي ديف انونس داي واخ يا ايها الناس دو سي генي كين يين نيت ني موني اعبدوا ربكم يالا نينا جاملن سن بوروم نдах ام ген بنن بوروم بودول يالا مولي لن نك الذي بور بابا خلقكم مولن بن نдах ام ген كنن كولن بن يالا نينا والذين من قبلكم مو بن نيغا خامتيني مولن نيولن جيتو نдах نيت ليله مو جودو ني نكو سامام دينا تي اني نانغام واو سامام دينا تي جامونهي نانغام bu ko defé yow di nga xamni kon sa mam momu ak yow mi dundu ba ci say bay ñep yalla mo leen bind motax mu ni walazina min qablikum yalla mo bind ñi nga xamanteni ñoo leen jitu lolu nak ngir leen ngeen am ko ci moy la'allakum tattaquna ngir ngeen ragal yalla mu ni nak ndax am ngeen borom bu leen bind am ngeen ko fenen ndax am ngeen ko xamanteni mo bind seen mam yi bind seen yaay yi bind seen bay yi mu waxal batay ni yalla mi nga xamanteni ja'ala lakum al-ardha firashan mo len defal souf moy laytaay wa lo beug def ci souf def ko bo beugé dekk nga dekk bo beugé ji nga ji lo beug def ci souf rek nga def muni ndax amna benen bour bo xamanteni mo len defaral meuna defaral souf ngeen cey jeufandiko li ngeen cey jeufandiko mu del waxat ni was-samaa'a bina'an muni mu defal len asaman muy tek wa amul ben keno bu côté tay ji mur bi nga dekké muy kër gi tabarakallah bo amul ay pied yu côté wala mu am yo xamanteni daf ca nek la bo ci tek abdal mom du ca mëna téggé wa dama bëggona wax nga tek ci dal waye abdal sax du ca mëna téggé faaw nga def koñ yi mu taxaw pied yek yépp ba nga xam bo ci défé dal bi mu mëna taxaw mune asaman ngi ni na doon ab téek waye amul dara lu côté ndax am ngeen yalla jo xamanteni mëna défar asaman sos muni wa anzala min as-samaa'i ma'an fa akhraja bihi min as-samaraati rizqan lakum yalla neena ma wacc ci asaman soosu ndox ndox momu day ñew dug ci suuf ci ndax inna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-ardha shaqa fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaa'iqa 'ulban wa faakihatan wa abba mata'a lakum wa li an'aamikum yalla neena
man ma wacc ci asaman ndox mu dugg ci souf ci daldi genté genné luñu tuddé gantiax gantiax gog daldi sax yalla néna nak yalla mi nga xamanteni mo leen waccé ndox ci asaman mu genné gantiax mu doon seen wërsak wa koku ana ban yalla moko mën ci yeen muni kon fala taj'alū lillāhi andādan bu leen def yalla ndend bu leen utal yalla ndend bo leen ko defé rek wa antum te yeen de ta'lamuna xam ngeen ni yalla amul ndend kon lele nit ki dina jël nit sax te ko placeu yalla te xam ni yalla subhanahu wa ta'ala mo yeyo fofu mu dem jox ko nit lele nit wax jo xamanteni te lolou bokale la yalla neena yonte yalla muhammad waxal gaay neele buñu bokale seen jëf yépp dina ko yaq bolem jëf yi jëf dina ko yaq te dañu muju ci ñi nga xamanteni ñom ñoy pet ëlëk kon muni dafa am lo xam dafa dé sen xol muy da ngeen xamné yalla kenn la te joxolé yalla akam lélé nak nit tabarakallahu jël yi kenen te ko placeu yalla waye buñu démé ba l'akhirah di nga xamanteni yalla dong mom moy yalla ndax yalla dina tok nan limanil mulku yawma limanil mulku yawma limanil mulku yawma kenn du tontu muni lillahi waqidul qahar mu delu tontu bopam ne lillahi ñel na yalla wahidun aji di kenn mom yalla qahar di not ci nguuram amul kenen ko xamanteni meun nga am nguur gogu kudul yalla subhanahu wa ta'ala motax mu le nak sen xol yi lol daf ci de moy da ngeen xamne yalla mo len bind mo len di wërsegal mo len di jox ngeen lek mo len jox ngeen nan mo bind seeni bay bind seeni nday defal len asaman la cey wacc mu dugg ci suuf ngeen diko jariño te lolou lepp yeen ng ko xam ba pare joxole yalla akam moy jaamu wulen ko te yalla neena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yalla neena binduma nit ak jinne lulu ñu jaamu wa motax borom ibnu ashir da fay wax ni law lam yakun hayyan muridan aliman wa qadiran lama ra'ita alama muni law lam yakun bu nekul won mom yalla hayyan di aji dund nga jël ci fin ba muni lama ra'ita alama kon monde du am ndax yalla mom moy aji dund wa kep ko xamanteni dañ lay wax ni day dund bu yagge dana de wa yalla neena man ma bindu de ba pare bindu dund wa bindu dundit bindu de allazi khalaqal mauta wal hayat ma bindu de wa ma bindu dund li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ngir ma chambar ngir ma xol ana kan ci yeen mo gëna rafet jëf mune kon law lam yakun bu nekul mom yalla hayyan di aji dund mune la ma ra'ita alama kon mondu du am yalla bu nekul di dund kon mondu du am ndax mom mo bindu mondu ki nga xamanteni mo bindu mondu nak bu amul won bu fekkonteni day de du dund mom yalla kon mondu du am mune law lam yakun hayyan la ma ra'ita alama muni law lam yakun muridan muni yalla bu nekul won di nam lumu nam mu am mom yalla muni la ma ra'ita alama kon monde du am ndax yalla subhanahu wa ta'ala mom moy nam mu am waye kene kudul yalla meun nga nam mu baña am motax seigne mansour bon dara ji radiyallahu ta'ala anhu dara wax nan sa nam ñaanal mu dajek nam yalla ndax sa nam bu dajek nam yalla la nga nam dana am waye sa nam bu dajewul ak nam yalla muni la ngay sakku du am ndax walaw an kull al wara ajma'u ala matlabin dunahu mastatam wa mom yalla bu ñepp sakku won li moy am walaw an kull al wara ajma'u ala matlabin dunahu mastatam bu fekkonte ni mom yalla subhanahu wa ta'ala mom nit ñi li ñu nam yeb buñ ci dajalo won yalla ne ma li la nam le nit ñi di nam lolu moy yaqku waye yalla subhanahu wa ta'ala limu nam lolu du deñ kon tabarakallahu lolu lañ amone ci waxtu tabarakallahu do len dektal li nga xamanteni moy wax jo xamni ibrahim bu adam waxu nako wa basura moy sen xol yi fukki mbir da ci de kon defena ben bi rek lañ dugagum inshallah bu suba inshallah suñu delu ci fi ci sen tele dakar vision agale len ya nga xamanteni mo ci top in uridu illa al islah mastata'd wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
السلام عليكم ورحمة الله. قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.